ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci vidéo bu gàtt boo xam ne jàpp nañ ni dina amal solo lool ñi ñuy woowee les primo-votants maanaam électeurs yi nga xam ne bi mooy mu njëkk ñu war a dem aux urnes ngir tàbb ki leen doy. ndax bu ñu xoolee fichier électoral bu bees bi gannaaw révision biñ mujjee amal électeurs yu bari bi mooy la première fois ñu war a remplir leur devoir civique. d'ailleurs vidéo bi bokk na ci ñu gën a laaj ci fan yu weesu ba tax ñu décidé consacré ci benn numéro spécial leeral yu gàtt yu ñëpp mën a jëriñoo waaye tam mën koo partager fépp. bi ci njëkk mooy yow électeur bi ban comportement ak doxalin nga war a am ci jour élection présidentielle bi yam ak dimanche 24 mars 2024 bii di ñëw. diggante bi ngay tànn sa candidat ba koy dugal ci biir urne bi yan erreur nga war a moytu ngir sa vote bañ a nul. ndax ñu bari yàgg nañoo voté di jàpp ni lépp jaar na yoon fekk def nañ benn njuumte bi taxoon ñu déclaré seen vote bulletin nul. mooy waral bu ñu joxe résultat élection yi ngeen dégg ñu naan nombre de votants ak nombre de bulletins nuls. bulletin nul yooyu mooy ñi nga xam ni seen vote baaxul. loolee nag nuñ koy moytoo ci poñ yooyu la ñuy ñëw compliqué wul ñu dem étape par étape ngir ku nekk ci ñun jour vote bi gannaaw boo defee sa tànneef nga ànd ci xel mu dal. condition bi njëkk ngir mën a voter mooy nga yor d'abord sa carte d'identité biométrique CEDEAO muy benn waaye itam mu leer la ni yaa ngi ci biir fichier électoral bi. information yooyu mi ngi ci ginnaaw carte bi comme nii ngeen di seen. fii la ñuy def sa numéro électeur région ak gox ba ngay voté waaye itam centre ak numéro bureau de vote bi nga war a defee sa tànneef. ñi nga xam ne information yi dafay xaw a jaxasoo ci ñoom wala centre de vote bi ñu bind seen carte xamuñ fu mu nekk bu ñu tàyyal wala rusol laaj ku leen jege mbaa ko xam yëf yi te dëkk seen quartier wala seen biir kër bul bàyyi ba ci bés bi ngay dem di wër ban centre de vote nga bokk teel koo lijjanti balaa bés bi. même boo yoree sa carte électeur xam bu baax fi ngay voté ak lépp jëlal également say matukaay nga gën a vérifier waat information yi. partagé woon nañ ko suñu page Facebook ak YouTube. boo ñëwee ci site bi di wërndomb.sn lien baa ngi ci description vidéo bi. da ngay bind fii sa numéro électeur numéro bi moo nekk nii par exemple boo wëlbatee sa carte CEDEAO ci ginnaaw numéro bi nekk fii nga remplir ci case bi. nga ñëw fii daal di bind sa sant pas sa tur sa sant déedéet waaye ni nga sant képp ngay bind mu méngoog niñ ko bindee ci carte bi. bés fii ñu bind vérifier vos informations automatiquement daf lay indil dëkk gox centre ak numéro bureau bi ngay voté. donc lii mooy première étape bu vote bi muy xam d'abord fi ngay voté yor itam gànnaay bi tax nga mën a falaka folli muy sa carte CEDEAO. buñ ci noppee ñëw ci ban comportement laa war a am man électeur bi ci jour élection bi. di leeral foofu ne campagne yeeg propagande bi ak wane ni fii laa bokk loolu ci quartier yeeg kër yi la yem. jouru élection bi ci bërëb ba nga war a voté ji dañ fay aay lépp luy mandargaal sa pied ci wàllu politique. parce que code électoral bi maanaam charte yi nga xam ni moo tënkaana bi ñu war a demee ci ay élection moo ne ci article L76 le scrutin est secret. sa tànneef kumpale ci biir bërëb ya ñuy voté. code électoral ne ngir sàmmonteeg secret boobee moo tax ñuy voté ci ay enveloppe ci lim bu tolloog doomi aadama yi war a ñëw tànn. donc lii liñ ci mën a jàngee ndax junj doy na borom xel mooy waroo ñëw di voté di sol t-shirt mbaxane bracelet écharpe ba bépp xeetu signe buy firndeel ni yow parti bi wala candidat bi nga àndal wala moom ngay voteel. ndax loolu dafay violer article L76 bu code électoral bi garantir le secret de vote. kon kuy dem di vote ji defal sa kéem kàttan ba kenn du la identifier fenn. yàggul matul sax 1 heure boo ci noppee gannaaw gi yaa moom sa bopp. li am solo mooy def sa xel ni li ma doon xaar depuis juróomi at duma nangu lenn lu ndaw duma ko yàqal duma maye tànk wala porox ndollu. ci jour vote bi nag gannaaw boo duggee da ngay présenter sa carte CEDEAO
après ñu vérifier sa tour ci liste électorale bi ne la baxna nga dem jël enveloppe jël bulletin candidat yi nekk ci table bi waaye code électoral dafa ni bu dee candidat yi ëpp na juróom par exemple présidentielle bu 2024 bi am nañ fukki candidat ak juróom-ñeent code électoral dafa ne may nañ la nga tànn lu mu néew juróomi bulletin waaye bul fàtte ci bulletin yooyu na ci sa bosu candidat bokk boo ci noppee nga jubali ci isoloir bi maanaam bañ gàcce bi jël bulletin wu candidat bi ngay votel muy benn bulletin képp dugal ko ci biir enveloppe bi parti bi nag dafa am solo lool lan moo tax dañuy aaye ku taf enveloppe bi wala di ko coller gannaaw boo dugalee sa bulletin noonee nga fekkee woon ñu tëjee ko enveloppe bi nga koy bàyyee bul ko jéem a coller ak sa gémmiñ boo paree nga def yeneen bulletin ci dépôt bi ñu teg ci isoloir bi dem ci urne bi président bureau de vote bi mën naa sax vérifier ba xam benn enveloppe képp nga yor boo ci noppee nga dugal enveloppe bi ci biir urne bi léegi voté nga ba noppi lépp jaar na yoon macha allah mu des nag la ñuy wooye les preuves de vote maanaam liy mandargaale remplir nga sa devoir civique da ngay dugal sa benn baaraam ci encre bi boo paree nga signé fa yam ak fi sa tur nekk ci liste électorale yi boo ko mënul ñu may la nga signé ak say empreinte par la suite ñu def ci cachet wu à voter maanaam diw voté na delloo la sa carte électeur nga remplir sa devoir citoyen comme bépp sénégalais. électeurs yi nga xam ne nag dañu nekk ci situation handicap code électoral bu Sénégal may na la ñetti possibilité boo demee ci article L80 bu dee da nga am jafe-jafe ngir dem ci sa bureau de vote mën ngaa sàkku ci alkaati yi sécuriser élection yi ñu gunge la ba fa ngay voté wala nga tànn beneen doomi aadama bu la neex wa ilaa bu fekkee ni bureau de vote bi nga war a voté dafa féetee foo xam ne mayu la ngir nga mën faa dugg wala bokk ci ay conditions yu métti lay doon bu la neexee nga tànn beneen bureau de vote ci biir centre bi ngay voté te mu gën a yomb ci yow gën a accessible ngir mën faa defee sa tànneef lii code électoral bu Sénégal moo ko maye ci article L80 ba tey bu dee mënoo tànnal sa bopp bulletin de vote yi dugal ko ci enveloppe beeg lépp bu la neexee nga tànn ko wóolu mu ànd ak yow defal la ko wala kenn ci membre bureau de vote yi donc lii moo ne woon ci lu gàtt lu ñu bëggoon tënk ci naka la ñuy voté en tout cas li ci ëpp solo bokk ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di rajo incha allah bi dañu yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.